jëf mbokk yi amati mbégte ak kontaan te jàkkaarloo ak yéen saa su ne fii ci Sénégal Buzz 221 waaye nag di kontaan bu baax a baax di bés bi nga xamante ne suñu borom may nañu ñu fekkee wax ko di bésu tabaski ñu ciy déwéniti nag képp ki nga xamante ne ab jullit nga ci réew meek bitim réew ñu ngi lay baalu àq bu baax a baax di sàkk ngeen baal ñu àq bu baax waaye ni ñu koy defee rek ak yéen saa su ne di leen dalal ay ndaanaan ak di leen dalal nag ay champion yi nga xamante ne bëgg ngi leen gis fii ci Sénégal Buzz ni ko noonu nag mbokk yi dañ leen jëlal nag li nga xamante ni moo di spécial tabaski seet ci champion bi nga xamante ne àdduna xam nañ ko Sénégal xam nañ ko muy le roi des arènes Modou Xarañ Lo tey nag moom la ñu dalal fii ci Sénégal Buzz 221 dañu koy bàyyi rek mu yokk mbokk internet yi champion ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. waaw di la delloo ziar asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu maa ngi nuyu Sénégal yëpp ñu fi nekk ak ñi nekk bitim réew leen baalu àq ci weeru sell bu ñu nekk nii muy bisu tabaski di ci baalu ñëpp àq di ci baal ñëpp àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal te jégal ñu suñuy bàkkaar waay. macha allah waaw di nuyu waa Sénégal Buzz 221 bu baax a baax. macha allah ñu ngi kontaan bu baax a baax ci ñëw bi ak dara naka tabaski bi champion. wala xam laa tabaski bi ça va comme ni ñu fekkee rek xam nga xëy nañ def lu ñu war a def xam nga julli ji rey suñu xar xam nga def lu ñu war a def après toog nii daal comme ni ko ñëpp di defee rek. macha allah tey nga passé ko ak li nga xamante ni tey moo di famille bi. donc tey yaa ngi nekk ak ñoom mais bés bi tey nga dajewalaat ak famille bi tey lan la defaat ci. waaw mais alhamdulilah sant yàlla rek parce que xam nga jamono lay toll fi nga xam ne xam nga yàlla bu la xawee dénk njaboot xam nga wax dëgg yàlla du maag ñoom ñoo nekk tout le temps mais fête yi tamit occasion la xam nga xam ni famille bi ñu nekk fi yëpp même ñu jógee bitim réew mën a ñëw tamit dañuy ñëw teewe ko ñu bokk ko fête ensemble loolu lu neex la sant yàlla ba pare muy fête bu rëy tamit ci jullit yi sant yàlla daal alhamdulilah di ñaan yàlla nangul ñu. kon rek ñu ngi koy waxee rek di ñuy waxtaan ci li nga xamante ni tey moo di tabaski bi waxtaan ci li nga xamante ni aussi moo di actualité fan la nekk moo di gisee li nga xamante ni tey moo di dëkk bi ak jafe-jafe yi nga xamante ni si nekk laataa tabaski. waaw dëgg yi moom ku nekk xam na ni jamono ju nekk xaw na jafe mais dafa rawati jamono ju ñu nekk nag pandémie bi ñëw tamit xam nga gën a xaw a doggale affaire yi waaye dañuy ñaan yàlla rek yàlla buur bi dara tawul mu jëlee fi feebar yi nu mu gën a gaawee ba activités yi continué waat parce que xam nga ñu bari ñoo ngi inquiété wu xam nga affaire yi taxawaat ak yooyu noonu mais daal incha allah di wax rek feebar bi yàlla balaa bu yàlla wàcc la ku nekk da ngay jël say matuwaay yi sam la waaye mesure barrière yu ñu wax ñu respecté ko xam nga ñuy jël suñuy laal suñuy gel xam nga di takk suñuy masque xam nga waaw ba yàlla mën ko fi jëlee daal incha allah. macha allah loolu tamit doon sensibilisation bu am solo ci askan bi. mais nag dinañu waxtaan tuuti ci li nga xamante ni tey jamono ji ñu bëri ñu ngi koy xaar ci seen lamb ndax tey am ngeen yaakaar bëri ci saison bi. ah oui loolu moom kay amuñu ci xalaat wax dëgg yàlla parce que combat yi yàgg na lool xam nga pandémie ñëw na ci diggante bi xam nga ñu ajoon affaire yëpp toog nañ man ba moom sama combat bu mu taxawee léegi xanaa bientôt bu ma 2 ans ñeneen ak ñeneen tamit xam nga te ñun tamit làmb mooy suñu métier sport moom la ñu def métier ba tax na bu ñu toogee tamit bañ a bëre loolu moom même ci digg pandémie bi maa ngi doon wax tey yow football bi mu ngi fi basket bi mu ngi fi yeneen ak yeneen organisé wu nañ bañ ko doon def ak seen manière ñun pourquoi pas organisation boobu mën nañu ko am ak fu affaire yi mën a toll mën nañ def suñu ay huis clos yeneen ak yeneen yu bari mën na am xam nga ba ñu def sport bi te du yàqal kenn dara jël suñu mesure barrière mais toog xam nga bañ a bëre moom loolu wax dëgg yàlla dafay métti daal. que mooy suñu gagne-pain daal xam nga ginnaaw yàlla xam nga ci la ñu yaakaar pour dundal suñu njaboot ba tax na mënuñu toog tamit ay years xam nga croiser les bras bañ a bëri tamit. waaye xam nga lépp waxtaan la rek waxtaan la muy diggante mbër yi promoteurs yi ak ministre ak CNG ak ministre des sports parce que àdduna lépp jàppalante la contexte la xam nga ñun ñëpp comprendre nañ toog nañ ñaata temps bëriwuñ xam nga puisque loolu xam nañ ni balaa bu yàlla wàcce rek mënuñ ci dara mais tamit am na fu muy toll faaw ñu xool yoon bu ñu jaar ba organiser wu ba mën a tëgg combat yi xam nga comme li ma la wax rek. yow football bi mu ngi doon continuer ñuy def fi pro basket bi yeneen ak yeneen yëpp mu ngi doon dox mais lépp ci organisation bu jaar yoon nag quoi waaw ku ne gis waaw sànq mu taxaw ku ne gis sa bopp. macha allah loolu tamit di ay kàddu yu am solo mais lu ñu waxtaanee ci li nga xamante ni tey moo di Parcelles mu mel ne nag moo di fu mu nekk nii ni ko ñu bëri di waxee moo di dafa siggi dafa
kontaan ndax dafa am ay rakkam yoo xamante ne dañoo taxaw ci kanam 100% Parcelles ak xale yi di waat Parcelles lan la ci mën di wax. waaw sant yàlla alhamdulilah du ñaan yàlla na ko yàlla jëmale kanam te yàlla bu ci saytaane xaj parce que loolu lu ñu suñu yàgg suñu mbébét la mos a nekk parce que damay wax léegi nekkatuma xanaa xale ci làmb parce que def naa ci ab diir ba rek énergie taxaw amul ci mbëru Parcelles bu ñu demoon ku dëkk Parcelles dem waxtaan ak yow muy ñu ne nag woon ne yeneen écurie ak yeneen yëpp waxtaan ak yow dañuy taxawal écurie xam nga bu ñu sañoon ñu ñëw ànd liggéey ak yooyu noonu xam nga mais yàlla dogalu ko woon parce que xam nga am na ñi nga xam ne ñu ngi woon ci écurie yàgg fa te affaire yi tamit xam nga des fois yëfu ngor la daal seen ngor mooy leen ko woon mais tey yàlla di dem xam nga ba yàlla boole ñu xam nga ñu xam ne ñun ñoo bokk lu ñu bëgg te Parcelles la ñuy représenté bu ñu demee ba ñun suñu biir kenn du bëre ñun Parcelles war nañ nag war a mën a nekk benn man Rock Énergie laa nekk mais tey su ma amee combat waa Sow ñoom Franc ñoom góor ak écrit Parcelles yëpp ñoom blende ñeneen ak ñeneen ñëpp dañuy mobiliser wu nekk suma ginnaaw doo xam yow fii Rock Énergie la wala Jàmbaar Académie doo xam Parcelles mbooloo la wala feneen ak feneen ba tax na tamit ñeneen ñu ci am combat ñëpp loolu la ñuy def am gis na combat ñoom Garga 2 bi Franc Papa Sow ñëpp dañuy mobiliser wu boo demee foofu mbëru Parcelles yëpp ku leen nga fa gis kenn xam nga di wax ne yooyu yëpp benn la union fait la force comme dañoo bokk lu ñuy représenté isam la waaw mën na affaire yi mën na naay sama waaw te coow du jib te njëriñu ku nekk la ci ñun pour man doy ku ci nekk sa njëriñ mu ngi ci ba tax na yàlla dàq saytaan rek quoi ñu ci am combat muy Papa Sow ñoom Garga ñoom ñëpp day ñaanal yàlla mu may leen dam incha allah xam nga loolu moom ala kulli chaque fois moom dafay am quoi xam nga sumay rakk la ñoom Franc ñoom góor ñoom Garga ñoom sumay rakk lañ pourquoi pas macha allah ñoo ngi def seen i preuve xam nga yu leer nañ ñi macha allah dem na ci kanam kay ku war a dal moom affaire du yombee noonu tamit oui. Non ma ne ko affaire daal yombewul noonu xam nga te tamit fu ñu jógee xam nga macha allah mais xam nga du fa yomb dañu ramper xam nga te yàlla yegg si li ñu fii tamit xam nga du nit day ñëw def benn exploit ñaar rek ñëw na day kii ak ñun vraiment. mooy daal ñu ngi toj ñu ngi def seen i résultat waaw moom daal balaa ñu waaw incha allah ñun am nañ combat sax dèjà ñun mooy loolu yàlla baax na. macha allah loolu tamit lu am solo la tamit ñi nga xamante ne dégg ngeen Parcelles dégg Parcelles aussi tamit di ko rafetlu mais Balla Gaye nag dégg nañ ko dina dégg roi des arènes moom léegi xamatul ko ne. ndeysaan xanaa ba mu ko perte la ñàkk valeur ma ne xanaa ba mu ko perte la ñàkk valeur waxu mbër la sax yooyu moom jarul jël sa temps sax di ci wax quoi. non yëngalu ma am na loo xam ne yàlla moom moo koy def ba mu ko perte la ñàkk valeur ci moom parce que yoratu ko waaye ñun yàlla dimbali nag ba mu nekk suñu loxo ñun am na valeur ci ñun parce que lu muy rey dëgg yëpp droit des arènes rek la soxlawaat. mais yàlla baax na daal am na yoo xam ni bu fi nekkee di wax sax day niroog ay tonte teg yooyu doon te wax dëgg yàlla ku ci nekk am nga loo doy loo war a dox daal pas nekk fii di wax ay amatul valeur am na valeur vraiment. waaw comme niñ ko daan defee rek yàlla dafa dogal fii mooy suñu lépp mooy suñu fief Parcelles unité 10 rawatina 10 bi ñu juddoo fii. fi lañ màggee xamee lépp yàlla di ñu dimbale ñuy ramper ba dem dégg fi roi des arènes ñu jëm ci combat bi nga xam ni combat bu intéressant la yàgg nañu am combat dama koy wax gars yi chaque fois combat bu am rek ñu ne nag bii mooy combat man leen yéen moom xanaa combat bu ñëw rek ngeen ne bii mooy combat bi mais bii moom macha allah beneen la waaw xam nga waaw parce que xam nga waaw xam nga ñu ko sëggal xam nga. non ay wax non ñoom mënuñu ma ruube yi ñuy wax yooyu yëpp ay ree la ma def du ma fi nekk sax xam nga di tontante lu ñuy wax borom càkk du xeex ak borom baatu nen amuñu lu ñuy nekk di werante wala ay ruubante ak ñoom xam nga lu ñu war mooy ñu nekk ci lu ñu war a nekk muy suñu liggéey. non àdduna lu nekk tolluwaay la. nekkatuñu comme li ma la wax nekkatuñu ay xale ci làmb ñoom seen yooyu ñuy def ñun duñ leen ci fekk am sax jot boobu xam nga ñun lu ñu war a góorgóor liggéey ba bu ñu summeekoo jour ba ñëpp xam nañ ni li leen war yëpp def nañ ko ñaan yàlla moom may ñu ndam bu bis baax mais pas lu ñuy nekk di werante ak ñoom ak yooyu maa ko wax gars yi jarul nekk fii ay wére
jëf fu mu war wax bari waru fa bari yoon daal xam nga dañu def lu ñuy def waaw ñaan yàlla may ñu ndam bis ba incha allah jarul wax ju bari yee. violence yi nga xamante ne tamit xam nga commencé nañ ko gisaat ci làmb yi face à face yi yàqu xeex yi gàtt yi oto yi tey sensibilisation bi ci roi des arènes mën a joxe ngir mbër yi mën cee jàng ak ñi nga xamante ne aussi moo nekk ci ginnaaw mbër yàlla waaw damay wax loolu chaque fois sa mbër mu nekk mooy làmb wala signature ngay dem war nga waxtaan ak say pros parce que tey comme li ma wax làmb mooy suñu gagne-pain tey bu yàqoo ñun la yàqal te yenn image yu rafetul ci bët rafetul ci gis-gis ñun ñoo ko war a njëkk a dàkk ba tax na ñii dañu jege mbër isam lax di def ay violence dañu ko bàyyi bu ñu bëggee seen mbër parce que làmb bu amul seen mbër du bëree du am xaalis isam la te violence yi baaxul image yooyu baaxul ci benn sport rawati nag xam nga làmb lu war a defar la xam nga war a boole mais pas nekk fii xam nga di gis ay ñi damm sees fii wala ay tas signature amul benn sens affaire bi combat bi ñaari mbëri la ci géew ga bu ñu amee lu ñuy violenté wala foofu noonu nañ xaar ba dem biir géew ku mën sa morom bu la neexee rey mais pas nekk ci ay signature di def ay affaire wala di dañu bàyyi yooyu jëmalul dara kanam jëlul dara kanam te làmb dañu weex dunku tey yu fi bari yu xew ci yeneen tey bu daloon làmb kenn waxatu ko làmb kon dootoo ko déggati sax mais xam nga yàlla ak ñuy suturaal nañu suturaal suñu bopp xam nga bàyyi violence yi xam nga dem muy signature ak làmb yëpp def ko ci fair play xam nga après ku dem yàlla may la ndam nga xam ne loolu la yàlla dogal merci. merci beaucoup mbokk yi di kontaan bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ ko conseil kon nag moom waxtaan fii ci Sénégal ba 221 waaye rek foog nga nuyu sama rek jooju bu Pathé Faye borom Sénégal ba tey moo ma defal lu rafet xam naa ne maa la dàqale. yaa ma dàqale xam naa loolu mais di nuyu seen internet waaw Sénégal Buzz 221 maa ngi nuyu seen internet yëpp leen wax maa ngi di ziar yal na yàlla fi jàmm incha allah yàlla yokku leen. ne leen nañuy abonné. incha allah waaye di abonné di abonné di aimé waaw Sénégal Buzz waaw surtout yëfu parcelle la yëfu Sénégal la mais rawatina parcelle est ce que waaw xam nga borom aali suñu waay la sama boy la sax laay wax quoi xam nga yal na leen yàlla yokk yéen ñëpp incha allah def ko ay télé mu yegg xam nga fi ñuy dégg ñëpp tey incha allah nekk leen ci jàmm.